tubarkalla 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 kontaan nañ de lii daal moom vraiment bettul kenn. El Malick Ndiaye vraiment mérite na li ñu ko jox Ousmane Sonko moom bu demee ba def lu mel nii teg na nit place am ndax man ba ma gisee rek te loolu jaroon na sóoraale mu nekkoon le seul ministre bu ñu dugaloon si liste yi wala l'un des rares ministres bu ñu si dugaloon du woon hasard ba noppi tey bu ngeen gisee mook Ousmane Sonko ñoo àndoon ce matin Ousmane dem bàyyi ko fi te bu xaarul woon di je pense que rendre na démission dem bu yàgg kon loolu waroon na tax rek nit ñi bàyyi xel si El Malick bokkoon na si les rares yi nga xam ne bii mbir mi méttee ba metti moo daan toog si plateau télé yi di défendre projet bi lu ne mu daj ko si kon nekk na ku jara bàyyi xel ku jara doxal ndax dafa gëm projet bi te dama jàpp ni bokk na si ñi gën a wóor les valeurs sûres ñu war a tax projet bi tey réussir tey bu ñu ko joxee la deuxième personnalité du pays deuxième personnalité du pays muy président assemblée lu jara sant yàlla la kon gars yi juumuñu kon li ñu war a def rek mooy ñaanal ko yéen bii te ko si kawam mu nekk yéen bu oyof la 15e législature bi nekk une réussite te am nañ ci yaakaar ndax député yi ma gis nii day jàpp naa ne liggéeyal réew mi ndax qualité si boppam am na assemblée nationale kon ñu sant ko yàlla mais dellu lépp Ousmane Sonko rek ndax lépp rek dama jàpp ne mooma moo fal nay maire fal na président fal nay député samp na assemblée tey kon yaakaar mën na am kon ñu ñaan yàlla si kàttanam mu def ba yaakaar boobu bañ a tas ba ëllëg liñ doon séntu ñu gis ko tam nañ si yaakaar kon yàlla na yàlla wéral yàlla na yàlla dolli jàmm yàlla na yàlla dolli dal juñu naa ko sama gars yi sànq nag nee naa leen waa nu Sénégal sant pour làmb leen rek xool fu ngeen toll ak ban sant moo dàq féew bi ba nañu ne ma njaay la booba lii laa doon junj kon am leen jàmm am tawfeex jërëjëf